ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen bi di Faciliter la vie te nag di leen indil lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy dialogue la leen indil tey dialogue nag li mu ciy fee mooy jokkalante ay kàddu maanaam kii di wax kii di tontu gën leen ko fay indi nag mais tey jii moo leen indil dialogue yu am solo sax bu fekkee dialogue tey bëgg ngeen comprendre di leen ñaan ngeen si ren vidéo ba mu ca tàkk te bu fekkee c'est la première fois ngeen ñëw ci suñu chaîne di leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi di dem seetaan yi dialogue tey bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche bi comme ça vidéo bu dugg rek nga mën ko jot ci YouTube directement daal di bokk ci njëkk seetaan. Comment vas-tu Awa? Naka nga def Awa? Comment vas-tu Awa? Naka nga def Awa? Je vais bien. maa ngi ci jàmm. Je vais bien. maa ngi ci jàmm. Comment va ton mari? Naka sa jëkkër? Comment va ton mari? Naka sa jëkkër? Il va bien. moo ngi ci jàmm. Il va bien. moo ngi ci jàmm. Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. gëj nañoo gisante. Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. gëj nañoo gisante. Tu as raison. wax nga dëgg. Tu as raison. wax nga dëgg. Je suis heureux de te revoir. am naa mbégte ci gisaat la. Je suis heureux de te revoir. am naa mbégte ci gisaat la. Moi aussi je suis content. man tamit kontaan naa. Moi aussi je suis content. man tamit kontaan naa. Bienvenue. dalal ak jàmm. Bienvenue. dalal ak jàmm. Tu es très gentil. danga baax lool. Tu es très gentil. danga baax lool. Tu es ma petite sœur. sama rakk bu jigéen nga. Tu es ma petite sœur. sama rakk bu jigéen nga. Est-ce que tu es le propriétaire de cette maison? ndax yaay boroom kër gi. Est-ce que tu es le propriétaire de cette maison? ndax yaay boroom kër gi. Oui, c'est moi le propriétaire de cette maison. waaw man maay boroom kër gi. Oui, c'est moi le propriétaire de cette maison. waaw man maay boroom kër gi. Je suis au courant que tu travailles maintenant. yëg naa ne léegi da ngay liggéey. Je suis au courant que tu travailles maintenant. yëg naa ne léegi da ngay liggéey. Qui t'a dit ça? ku la wax loolu. Qui t'a dit ça? ku la wax loolu. C'est ton ami qui me l'a dit. sa xarit moo ma ko wax. C'est ton ami qui me l'a dit. sa xarit moo ma ko wax. Quel ami? ban xarit. Quel ami? ban xarit. Ton ami Moussa. sa xarit Moussa. Ton ami Moussa. sa xarit Moussa. Il a raison. wax na dëgg. Il a raison. wax na dëgg. Quel est ton travail? lan mooy sa liggéey. Quel est ton travail? lan mooy sa liggéey. Pourquoi tu me le demandes? lu tax nga ma koy laaj. Pourquoi tu me le demandes? lu tax nga ma koy laaj. Je veux seulement savoir. dama bëgg a xam dong. Je veux seulement savoir. dama bëgg a xam dong. Je suis un enseignant. man jàngalekat laa. Je suis un enseignant. man jàngalekat laa. Je veux aller en France. dama bëgg a dem France.
Je veux aller en France. Dama bëgg dem France. Quand tu partiras. Kañ ngay dem. Quand tu partiras. Kañ ngay dem. Je partirai le mois prochain. Weer wi di ñëw lay dem. Je partirai le mois prochain. Weer wi di ñëw lay dem. Je t'accompagnerai. Dinaa la gunge. Je t'accompagnerai. Dinaa la gunge. Tu es très gentil. Danga baax lool. Tu es très gentil. Danga baax lool. On est ensemble. Ñoo far. On est ensemble. Ñoo far. Je m'en vais. Maa ngi dem. Je m'en vais. Maa ngi dem. Où vas-tu? Fan nga jëm. Où vas-tu? Fan nga jëm. Je vais au marché. Marché laa jëm. Je vais au marché. Marché laa jëm. kon tey lii moo nekkoon dialogue yi bu fekkente ne si nee na leen dañ leen ñaar rek ngeen abonné activé cloche bi te ngeen partagé ko ñi nga xamante ne si bëgg nañu wax français en wolof waaye nag mu jafe leen kon ñu ngi leen di jox dig daje ci benn vidéo incha allah bu gën a am solo ba baneen yoon.